barke borom Touba bismillah salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi yéen a ngi topp seen télévision TH TV Touba Xarasahallahu yéen a ngi ci jotaay bi ñuy wax lu tax di concept boo xam ni lëggeel sëriñ bi rek lañ ci jublu fii ci waar wi ñuy bay muy TH TV lépp loo xam ne du noonu ci dëkk bi ñu ne lu tax ndax seen bi mooy Touba Xarasahallahu sëriñ Touba di ñaan boromam mu sàmmal ko dëkk bi kon lépp luñ fi gis lu dul noonu dañ ci teg baaraam wax lu tax tey nag ñu bëgg a ñëw ci ponk bu sensible mu jëm ci côté sécurité bi wala insécurité bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci dëkk bi fan yi ñu génn doore ko ci li nga xam ne moo xew fële ca gaar ba ñu fekk fi benn xale boo xam ni dañ ko rendi luqi ba dia muy jëf ju ñaaw a ñaaw ci dëkk bu sell bi di Touba dëkk bi la taxoon boroomam sanc ko di jaamu yàlla ak jàngale alxuraan ak jàng waaye jaamu yàlla ak liggéey loolu rek a taxoon di pàkk boo xam ne kenn mësu koo moom Seexul Xadim bi ko boroomam maye mu liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaayante boo xam ni waxuma la ñun waaye sunu ay setaat ñëpp xaj nañ ci kooku nag bu fekkee ni def na loolu muy Serigne Touba sanc dëkkam bii képp ku yàlla may taw feex nga nekk fi war ngaa góorgóorlu sëñ Soxna bi dani àddina daanaka jeex na bu desee dara itam lu néew a néew la lu néew loolu li muy tuut li ñu dun nekk ci biram gën koo néewati ndund soosu li muy tuut li ñu mën dara nekk ci biram gën koo néewati ndax ku fi ñëw ak tëli nga fi ñëwee booy dem ak tëli nga fi ñëwee nga fi jógee man soosu li muy néew day jaxasoo ay gàllankoor ak xeetaw itee àdduna dem ba yàgg mu ni kon ku yàlla jox fuy jeex jox la luy jeex yow ngay jeex war ngaa góorgóorlu ba des ak dund nga liggéey ci lu yàlla gërëm kon loolu mooy sax dàkk ci liggéey Sëñ Tuubaa waaye lii xew ci gaar bërki démb lu ñaaw la mbokk yi ma jàpp nag ni sëriñ bi moom lépp dëkk bi am na police am na gendarmerie mu di itam Safinatoul Aman teg fi ak Xuddaamul Xadim ñooñu ñi nga xam ni ñoo war a taxaw ngir lépp lu noonu ci dëkk bi ñu war cee taxaw gis nañ bi mu amee Xuddaamul Xadim dem def fa taxawaay bu am solo génne ña fa nekk ñëpp wala téye ko garder ko lu mat 2 fan ba 3 fan muy liggéey boo xam ne bu am solo te rafetlu ko liggéey bi nag jàpp naa ni dafa war a continuer waruñoo bàyyi gaar ba mu mel noonu waaye war naa am ay taxawaay bu loolu yëpp jàllee ci wàllu administration dëkk bi am na sous-préfet am na maire ñoom it am na lu leen war ci ay taxawaay ci loolu ba yu mel noonu ñu mën koo bàyyi xel kon foofu damay ñaawteef ba fa am waaye itam ñu prévenir waajal ba nga xam lu mel nii dootu am kon seen émission lu tax day wax ni lu tax lii di xew ci gaar bi lu tax gaar ba ay bandi di fa nekk suba ak ngoon guddi ak bëccëg ñu di ko xam bàyyi ko fa lu tax fii ci mbaar yi jaaykatu drogue yi nekk fa jaaykatu yamba yi lu tax fii ci gaaras dëru ñi jaay cigarette ñi jaay pon ñi jaay yamba ñu fay këf ay saak loolu lu tax mel ni dëkk bi dafa amul borom te ki fi ne am lu ne am na ñu mu ko dénk kon ñooñu war nañoo xóotal seen ab liggéey ci loolu te xam nañ ko lan moo tax fii ñu jaay cigarette fii ñëpp xam ko lu tax yooyu nag la taxoon sëñ Blaat ni gar na ca bakkanam la taxoon sëñ Blaat indi ponk yi signé ko loolu war nañ cee ñëwaat sëñ Muntaxa tamit def na la ko ci war lépp woo président de la république ba mu ñëw mu jël point yëpp teg ko yu sëñ Blaat ak lam ci dolli wax ko ni da koo bañ ci dëkk bi bëgg na mu jóge fi loolu war nañoo dimbali sëñ Muntaxa ci loolu Safinatoul Aman ñu leen di jaajëfal di leen gàcce ngalaam seen liggéey bu rafet bi ñu nekk ci dëkk bi muy di xool mboolem lu yàqu-yàqu ci dëkk bi ñu fexe mu jóge fi murid tamit war nañoo jàppale bu baax Safinatoul Aman ci liggéey bu am solo boobu ñëpp a ci waroon am carte di liggéeyal sëriñ bi comme ni ñu jàppee ci Touba ca kanam noonu lañu waroon a jàppee ci Safinatoul Aman ndax sëñ bi moom moo ni wa maskani sallim min al fujjaari laata muy ñaan boromam ndox mi wa maskani sallim min al fujjaari dafa wax ni dafa ñaan boromam mu génne ko kàccoor yi kon kàccoor yi ala kulli xaarin dañu génn dëkk ñan ñu leen di génne Safinatoul Aman ndax néewuñ ci doole ndax waruñu leen a jàppale kon Safinatoul Aman bi leen sëñ bi joxee liggéey bi it ñoom it am na taxawaay bu leen war ndax sëñ bi bu leen woowee woo président de la république télévision yëpp ñëw ak télé yi kilifa yëpp teew mu sant lim sant Safinatoul Aman jàpp naa ne Safinatoul Aman jug rek dox daa dem ca liggéey ba ndax weñ nga mi ngi ci bàjjaxaan lim loolu li ma bëgg wax mooy yokkub liggéey bi dëgg-dëgg mooy dugg ci marché Ocass bii ñi fiy jaay yu bon yi ndax risla dañ koy jële fii di ko yóbbu Tamba risla mooy li ñuy tuxe col gu bon gi ñuy wax commerçant yi ñoo koy indi ci dëkk bi lu tax yiñ fiy tere yu ci baree bari ba ci ay bal ay lépp dañ koy jaay fii ci marché bi lu tax ñu bàyyi leen noonu dëkk yaakaar naa liggéey bi dëgg-dëgg foofa la war a tàmbalee wàcc nag ci askan wi ba nga xam ne képp ko soxla da nga génn dem Mbàkke jëndi ko su boobaa faroot lay nekk ci dëkk bi da des na ci mën a taxaw kon mbokk yi nañu jàppale Safinatoul Aman ci ñu mën a taxaw dëkk bi ba jafe-jafe yi nekk
ñu mën koo saafara. loolu nag am naa ci benn proposition bi mooy su fekkoon tey jii ñi ma gën a jege ay kàddu yaatal nañ xalaat bi ba mu àgg ci ko baax ki bañ mën koo yaatal ba dëkk bi ñu wax ni mboolem xalifa doomi sëñ Tuubaa yi kenn ku ne na joxe juróomi nit Safinatul Amaan balaa boobu Safinatul Amaan danañ ko réglementé ba mu gën a jaar yoon ci wàllu këyit lépp gën a tege ci yoon ña fay nekk dañ leen di former ba ñu xam mécc ba ñu xam liñ bëgg a def d'abord la jiitu ci nit ki nga xam def na lu dul noonu ci dëkk bi ñu war koo teg ci yoon d'abord ci ay teggin lañ war a jiital ay teggin ndax koo waxal ci war ma ci teggin da nga ko am da nga ko gañee ñu jiital loolu wax ak nit ñi ci teggin ci yar akub taalibe ndax lii wër jumaa ji kat wala dëkk bi nit dina jóge fu sori ñëw fi yaakaar lu bari ci Touba dajeeg ñaari nit wala ñett nit ñu jëflante bu ñaaw mu dem xewat dëkk bi fekk déedéet dëkk bi lenn luñ koy xebate amu ko kon mbokk yi nañ liggéeyal sëñ Touba ci loolu nañ jàppale Safinatul Amaan waaye Safinatul Amaan nag na gën a dugalaat loxoom ci liggéey bi delloo liggéey bi askan wi li may wax léegi mooy xalifa doomi sëñ Tuubaa bu kenn ku ne joxe woon juróomi nit ba pare jël leen en charge mooy yaa jël Samba ak Demba ak Ablaye ak Moodu ak Nogay xëy na ak Mbenn nga dajal leen ñoom juróom ñooñu jébbal leen Safinatul Amaan ba pare yor seen salaire mooy xalifa doomi sëñ Tuubaa bu ne jël juróomi nit yoo xam dañ leen di tànn mu doon xam ne ñii ay doomi dëkk bi lañ te ñu set lañ ñu jël leen jébbal leen Safinatul Amaan ba pare moom xalifa boobee nag xalifa doomi sëñ Tuubaa boobee di fay ñooña Baay Faal yi def ko Cheikh si def ko Safinatul Amaan danañ am personnel bu doy bi ñu soxla te ñoom duñ leen fay waaye fañ jógee lañ leen di faye te ñañ tànn fa bañ seet wecc la ñuy liggéey ñooñu dooñu def dara luñ leen di xebete ci dëkk bi ndax doomi seex si lañ doomi sang si lañ ñuy doon kon loolu proposition la xëy na ñu ëpp ay garaat ñu ëpp ay jege ñu gën a ki xalaat appi xalaat buñ ci xalaatee mën a doon loo xam ni lu am solo la soxal ndax Safinatul Amaan jàpp naa ni yàqal kenn taxu leen a jóg ña fa nekk ay taalibe sëñ Tuubaa la ñu fas yéene liggéey sëñ Tuubaa donte nag mën naa am ñu leen infiltré mën naa am ñu leen rax te loolu fépp la kuréel goo dem am na ñu leen rax kuréel goo mën a jël laa wax nag ci àddina bi am na ñu leen rax ñoo xam ne bokkuñoo ñooñu pas-pas di def lu ñuy tere kon mbokk yi seen émission lu tax lii tax mu bëgg a wax ci yu bari ngir ñu jariñoo ko rek ci dëkk yi waaye ci ak taalibe rek la ñuy doon juguñu ngir wax dëgg ndax Sëñ Abdou Lahad nee na dëgg ak dëgg ñett kan ko sañ a wax fan ko sañ a waxee ak ñun ki ko sañ a wax ñun suñ ñoo wax dëgg suñ ñu ko fee wax kon moo tax ay xalaat rek lañ am te di ko joxe waaye jublu ci nag la ko laltaay mooy liggéeyal sëñ Tuubaa barki dem ba tey ci semaine bi gis nañ lii fi xew fii ci Xayra muy jëf ju ñaaw tax tey presse bi yëpp tiitiree Touba ñoom lenn rek la ñuy xaar muy presse bi ñu laal dara Touba rek ñu gaaw jël seen big bu ruus binde ko mbokk yi loolu lu ñaaw la presse bi nañ bàyyiwaat xel dëkk bi rawat na ñii ay taalibe ba pare nekk ci presse bi nañ liggéeyal sëñ Tuubaa ci li ñuy def journalisme liggéey bu noble la war a doon waaye warta doon loo xam da nga ciy profité bëgg ay vie bëgg nangam déedéet bëgg siiw bu mu la jaral mukk nga yëkkati lu ñaaw di ko teg ci deru yoon wi donte li xew na waaye mënees na ko waxee nu gën a rafet mënees na ko gën a sellal waaye bëgg a wax nag mbàkke yi nangam déedéet minorité bi gën a néew li ëpp ci sëti sëñ Tuubaa yi ña nga ci li seen maam bëgg ñëpp sax ñu ngi ci li seen maam bëgg necca di góorgóorlu kon bu amee ay benn nat ñaar génn def jenn jëf buñ ko askanale mukk mbàkke ndax lu baax moom mbàkkeeg jóob ak gaye ci yam gis nga bu ñu woon bërët tey ni yéen ngayeen ni nangam ak nangam ngayeen ni liñ dañoo bon liñ def fii ngayeen yëpp ay jóg mbokk yi li nu yaakaar tey ak ëllëg mooy sëñ Tuubaa deret jii lu dereti maali foro ku bokk sëñ Tuubaa la tànn nga bokk ci kon ñoom am na lu ñu man li ma gëm bokk am na lu ñu gëne am na lu ñu rawe waaye nañ góorgóorlu liggéeyal sëñ Tuubaa ci ñoom kon nag képp koo xam ne ñoo ngi lay bàyyi xel war nga noo bàyyi xel yaakaar naa loolu du ma ci mën a sori la ma ciy tegaat nag mooy li xew fii barki dem ci mairie bi ba fii ci mairie bi bañ jàpp kenn bañ jël dem Safinatul Amaan ba mu mujj askan wi mujj toj li nga xamante si nii mooy Safinatul Amaan mbokk yi na nga yëg ni yow mi doon toj Safinatul Amaan na nga yëg ni yaa ngi mel ni ku dugg ci yokk bi di daaneel yokk bi yaa ngi mel ni ku dugg ci jumaay sëñ Tuubaa ji di daaneel tabax bi yaa ngi mel ni ku dugg ci jullukaay it bi di ko daal yaa ngi mel ni ku dem Masaalikul Jinaan di ko yaa ngi mel ni ku dem ci université bi ni da nga koy daaneel xanaa xamuñ loolu xaalisu yoon wi la jar xaalisu taalibe la xaalisu murid la ndax lépp sëñ Muntaxa moo ko fàggu jox ko Safinatul Amaan kon mbokk yi nañ delloowaat suñu xel Touba du dëkkub mars du dëkkub ñaxtu waaye dëkkub sant la dëkkub sant mooy Touba kon nañ gën a góorgóorlu gën a bàyyiwaat xel loolu la xew foofu ca mairie bi ba mu fa xewee ba tax am ñu fa jógee ñëw ci Safinatul Amaan ba yàlla dogal ñu jàppanteeg Safinatul Amaan ndax ku mer mën ngaa def dara ñu jàppante fa mbir ba yem fa am koo xam ne xaw na jaa am jafe-jafe tànk
di suñu sëriñ ñu koy ñaanal suñu borom defal ko wér ba mu delluwaat ci liggéey barki borom Tuubaa ndax ku engagé wu ci liggéey suñu Tuubaa bi la xam nañ ko bu baax a baax bi loolu xewee askan bi fexe fële dem Safinatul Amaan toj ko alali suñ Tuubaa lañ yàq alali suñ Tuubaa lañ yàq kon loolu luñ war a delloowaat xel la Safinatul Amaan loolu ñoom ñoo am taxawaay bu ñu war a am ci dëkk bi ngir gën a xóotal liggéey bi ñu liggéeyal sëriñ bi niñ sëñ bi am na yaakaar ci ñoom ba jox leen nañ ko tàmbalee ci marché bi raxas marché bi sëñ baat ba muy raxas marché bi ñu naan ko xaj yi mu ne xaj yi seen moroom mi xaj yi la ñuy jël si kon engagement boobu mi ngi fi moo tax sëñ Muntaxa yeesalaat liggéey bi kon Safinatul Amaan dëgg-dëgg néewaa na léegi looy dox ci mbedd yi gis football léegi loolu gën naa néew dëgg-dëgg col gi gën naa soppeeku loolu taxawaayu Safinatul Amaan la ñu ngi leen di ci jaayefal bu baax a baax waaye yokku bi nag moo ñu dugg ci marché yi fi jafe-jafe ne ñu génn ko banque yi nekk ci biir dëkk bi nañ leen génne sëñ bi daa waxoon ne sëñ Saali woo ko wax jël rajo bi ne banque yeeg xeetu commerce yooyu nañ génn corniche bi li wër corniche bu njëkk bi kon est-ce que war naa am ab banque fii ci 28 rawat na kenn ku jege Safinatul Amaan am ca dara loolu yooyu bu ko nit ñi di gis dañuy am yoo xam noonu la ñuy taxawee kon yooyu nañ leen génnee waxatuma 28 waaye tey fii nii ci wetu jumaa ji fi sa rekk ci jumaa ji ñaata banque fa ne ñaata place fi nekk yoo xam ne dañuy jaay xaw ma ay sooba xaw ma fast food la xaw ma góor ñi ak jigéen ñi waxtu wu ne loolu lu ko gën a ñaaw amul mbokk yi te loolu lu tax muy am fii ci wetu jumaa ji lan moo tax loolu mënee su cee taxaw ba jële ko fi te loolu jàpp naa ne liggéey Sëñ Tuubaa dëgg la fexe ba lii wër jumaa ji mooy pàkk bi gën a sell waaye li xew léegi mooy fi gën a jege jumaa ji lu naqari sëñ bi da nga koy gis tëli yi ko wër yëpp dañoo yàqu tëli ya dem ca bitti ñoo baax waaye yi wër jumaa ji yëpp a am ay toj-toj lu tax ba am mbedd mu mën a am kàmb ndox boo xam ne mën naa tee nit ñi dem ak dikk ba am ko ca faatu mu mën a toog weer kenn defaru ko mbokk yi loolu ndax mooy li ñu Sëñ Tuubaa defal lu tax loolu kañ lañuy jéem a fay naar bi xorom si mbokk yi loolu mooy li nga xamante si ni amoon nañ yéene ñëw ci muy ñetti ponk yooyu di naqaru li xew fii ci gaar bi di naqaru li xew fii ci xayra di naqaru li xew ci Safinatul Amaan waaye nag nañu ànd góorgóor ngir liggéeyal sëriñ bi Safinatul Amaan lii mooy seen numéro bu njëkk ci seen émission lu tax seen ndongole Mourtada Gaye tey jii lañ ko doon amal fii ci cours privé Sëriñ Souhaïbou wala boog ci TS TV seen Mawaahibu business ngir émission bu njëkk mu tombeek àllarba le 5 juillet 2022 seen ndongole Mourtada Gaye ci kàddu gi ci xarala gi sëñ Jibi Njaay jërë ngeen jëf wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh